jaay sama gars yi maa ngi bëggee jëm bëggee ñëpp waaye balaa may sori ma dem sama sponsor officiel muy 77 515 15 16 77 515 15 16 muy jim nekk fële ci Wakaam boo demee mu jaay la sama xol moo jeex parce que dama seen père man père Gaston Mbengue laa seen parce que père koo koy wax da nga koy jox respect quoi tu vois Gaston Mbengue laa seen tu vois muy wax leen ci sama wasila bi di ci wax yu ñàkk teggin quoi tu vois wax yu amul benn discipline Gaston Gaston dafa nekk ni comme dafa arrogant il est tellement arrogant gis nañ laa yàggul dara nu mu def ak Bécaye Mbaye tu vois di wax Bécaye di ko jéem a wàññi parce que rek Bécaye ànd na ak moo géet parce que Bécaye il a su dire que ne que pay-per-view day yàq làmb mu jël Bécaye di ko kii naan dañ ko harmonie nii mooy genre nit ñoo xam da ngay ànd ak ñoom boo jot ak yow ñu yebbil la lépp donc Gaston du nit parce que nit moom vraiment am na nooy cheminer ak nit sax mu am dara lu kii ngeen kii mais koo xam ne tey ànd li nga ànd ak Bécaye Mbaye yëpp ñëw jàpp Bécaye di ko jéem a wàññi di ko jéem a kii non Gaston doo nit beneen bi mooy wàññi yi muy def da ko tàmm quoi di wàññi bu jëmee TFM andi journaliste yi invité ko muy wax di wax lu ko neex amu leen dara doo leen dara sama doo ma leen dàq jàng li may fay mbëri samay kii mais di wax te li muy wax maîtriser aussi dara parce que moom ko kiy vide la fii la waxoon ne mbëri yi dama leen di fay jaruñu ko parce que sama dooma nga lay am maîtrise kiiwuñu ko non non Gaston xel da nga ko amul poulain Sonko yi ñoo la gën a yeewu tey mbër mi boo ko fayee 100 millions day dugal sponsoring valeur 200 millions te moo lay permettre tamit nga dem coggu Macky Sall drapeau Macky Sall si turu mbër mi nga dem def drapeau Macky Sall wala Marème Faye Sall mu jox la 200 millions donc loolu mayoo ko te bàyyi leen da ngay jàppale mbër yi Gaston jàppale woo benn mbër sa bopp ngay jàppale la preuve ba nga demee ba hypothéquer say kër daanu ñoom Marème Faye Sall nga coggu ji bàyyi leen boo leen tegee dara naan nit ñi ngeen di jàppale seen i bopp ngeen di jàppale mbër mi da ngeen di monnaie day ñëw tey jox la dooleem nga jël utiliser image am ut ci xaalis ci Marème Faye wala kii donc bàyyi leen mbëri ngay jàppale sa bopp ngay jàppale beneen bi mooy arrogance yi ngay def da nga ko moomoon nit ñi Gaston ba lu la neex nga wax wala lu la neex nga def fii koo fi wax na lay tontu ñi ngay waxal ñu bañ a tontu moo ñu ngay dundul fi dunduloo fi kenn koo fi timbax mu rimbax la ka Sonko bi ngay kii nii mënu leen yem parce que Sonko du la gën a nekk gor yow PS nga nekkoon PS daanu te amoo benn mérite nag xaalis boobu yomb na de nu ko PS sama nekk ministre ngeen am seen i problème affaire yi parce que temps yi amul ku mel ni Sonko kiy génn kuy dénoncer affaire yi ngeen falu Issa Fil ngay tëggal lamb ba say mag di lay jox ay kii sponsor Sonatel nga am link ak yooyu noonu loolu ku ñu ko defal nga am suuf bu sulante dañ ko jàll tey jii man su ma amoon benn période non benn Marème Faye Sall sponsorisé ma ne ma am 1 milliard a ngi tëggal lamb léegi ñu commencé maa woy loolu du mérite lii mérite tey jii mooy li Sonko def jàng fekk concours bi gën a ngand Sénégal ENAM nga def ko jàll hiérarchie A loolu mooy mérite mais pas nga ñëw fekk si nekk une famille politicienne ngeen politique ñu jox leen xaalis nga utiliser sa image famille dem naan ay magre kii jaay naa fi lii di jaay fi ne dafa fi dara taa dañuy créé emploi créé dara li ngay jéem a créé muy làmb sa poste ngay yokk du sax mbaax moo tax ngay defal mbëri beneen bi mooy maanaam tey ji nga naan Sonko day jéem a taal dëkk bi discours am bi affaire xam nga la mooy taal dëkk bi mooy maanaam nit war a am 2 mandats nga ne ko mën a déw 3e mandat yéen ngeen nekk ay hypocrite di ko jàppale te xam ne loolu mën a taal dëkk bi te ñu joxoon leen lancement muy mois de mars loolu mooy taal dëkk bi hypocrisie bi ngeen nekkee yow ak say morom parce que yéen a yey tiit parce que tey jii Sonko bu faloo xam nga ne yii ngay def doo ko am waay ay drapeau Ousmane Sonko mu jox la 200 millions tax lu ñu ko hôpital la ñu koy tabaxee wala école donc yow fu ne li ngay yàq Sonko sa lafañ borom saret lay faral sa bopp ngay jéem a défendre moo tax ngay dawaleen yow Gaston parce que yéen ñëpp muy ñi nekk ci entreprise yi gis nga lay xew fële Thiès taala si la dama rus barke Rasulullah EMG war a fay duñ ko fay li Cheikh Yérim di ñàkk ngor yëpp reconnaître na la que Sonko waxoon dëgg la avec les taxes les impôts mën nañ ci defal Sénégal war nañ dëgg libaane yi 2 milliards liquide yow Gaston si yaa ngi fay impôt ak yeneen ak yeneen si science la léegi yeneen région yi ak yenn kii yi comme que Thiès rek moo mën a la ñu mën a defee yooyu ay 19 millions ak ay 8 milliards ak lu ne ci ay EMG lu ñu war a fay ak yooyu noonu ñu ci def mais base parce que lan mën nga ci am ca dara noonu kon science la léegi tey jii société yu mag yi ne fii bootu ci dara Macky Sall ne dara man dara kañ la ñuy développé après tu comprends la moo tax ay Youssou Ndour def li ñuy def ak yenn chef d'entreprise yi topp Macky Sall di kii parce que exemple EMG mooy loolu noonu may bëgg a maire boobu quoi parce que il a pris son courage à 2 mains quoi donc Gaston amul yéen ñëpp bëgg taal dëkk bi yéen les profitards yéen les égoïstes lekk PS lekk Ablaye Wade ñëw di lekk Macky Sall te ingrat kilee nag Gaston bu mësaan wax mun la PS laa nekk ba léegi waaye Macky Sall dama ko bëgg sama waay la parce que tu défends tes intérêts way mais xam nga ne loolu nga def Macky Sall di ko jéem a xalamal Sonko mënoo ko xalamal yaa xalam ngeeg critique lay jël noq fële parce que ñun ñëwuñu pour loolu ñun sénégalais la ñuy ñëw fu eau potable amul ñu def ko fa fu électricité amul ñu def ko fa te yéen nag yéenay tëgg làmb di fay seen i impôt yu jël ko injecté ko ci population bi donc li ngay wax ni nii yëpp naan ay lu may jaay ñoo ko ëppale ñoo ko ëpp gel ñoo ko yow xanaa boo pay Sonko gel xanaa booba xaalis nga yóbbu
waaye Sonko taxaw rek nga taxaw moo la gën a coof yow comparé ak Sonko sax bàkkaar la yow comparé ak Sonko bàkkaar la dafa mel ngay comparé New York ak Ngeexoox waaye ñu waaye sama waaye nga ne fi di sonal nit ñi ah sa arrogance bi ngay bàyyi di manqué nit ñi respect jàkkaarloo nit ñi mën ne ko jàkkaar ay émergumen koo jàkkaarloo di ko xas dem TFM daan ay seen lii nii boo waxee nit ñi def ne yow rek yaay nit te ni nga amee ñëpp mën nañ ko amee coggu kese la kenn faawu la ci fii nga ñëw déclaré fayit naan ay dama am ay bor sama immeuble tey naa ko liggéey yaa xam bu la neexee fayital gi ñun sa xaalis lekkuñu ko mais da ngay respecté nit ñi boo respecté wu Sonko kenn du la respecté loolu laa moom lu ma lay wax sama gars yi doo leen ko sam kan gu ñaaw génn ki day jeexal xol